يا من يجود بالنوال قلت دائم وسؤال su ko defee nag ñu sant Sëriñ Tuubaa ñu kër Seex Ibra ci lu gàtt rek Sëriñ Tuubaa nag ñun buñ jaayoon suñuy ndey jaay suñuy baay jaay suñuy maam du am ñu jaay ko du tax ñu am genn wàllaat genn wàllaat di mën a fay Sëriñ Tuubaa ma bëgg ñu déglu tuuti rek ndax li mu defal suñu xaalis Sëriñ Tuubaa rek nga mën a àndal sa digg ak moom yombal xiyaam nga dem sa askan yëpp te loolu dama ci joxe ay misaal yu leer nañ démb rek maa ngi koy waxtaanee ci jotaayu Mouride Sadef bi may waxtaanee sëñ Moussa Alima Gueye radiyallahu anhu sëñ Moussa Alima Gueye à l'âge de 15 ans la ñu ko jox Sëriñ Tuubaa fukki at ak juróom fekk mu mokkal alxuraan fukki at ak juróom fekk na mokkal na alxuraan ñu jox ko Sëriñ Tuubaa waaye li ma ci bëgg a wax rek daa am benn bis borom Tuubaa woolu ko mu ñëw moom ak magam sëñ Mor Alima Gueye ñoo bokk nday baay Sëriñ Tuubaa tëjoon ñoom daal ni Mor war ngaa sant Moussa daal ni Moussa war ngaa sant Mor ñu santante ba noppi borom Tuubaa ni Moussa li tax nga war a sant Mor mooy dalaa awale ci yoonu jub nag li ci Sëriñ Tuubaa jubal mooy moom jëmmi bopp ndax daa wax ni ku yàlla jubal maa tax mu jubal daal ni Mor yow war ngaa sant Moussa ndax bi nga ko awalee ci yoonu jub da caa nangoo aw ñu teg Sëriñ Tuubaa ne leen seen ñaar ñi seen baay Muxtaar Gueye Badar sëñ Muxtaar Gueye Badar dama ko gis ba sànq ñu dégg bu baax li may wax sëñ Muxtaar Gueye Badar mi wax tamit sëñ xaarit dafa mokkal alxuraan nekk waliyu dëkke koor dëkke naafile Sëriñ Tuubaa ne ko damaa gis seen baay yéen ñaar ci ba sànq mu ne ci teraanga ju rëy nag la Sëriñ Tuubaa wax ma laaj ne ko waaw su Muxtaar yow sa teraanga ji lu ko waral mu ne ko tuyaaba yi ma doon jëf ci àdduna rek dundee naa ko ba mu jeex amatuma benn tuyaaba waaye teraanga ji ma nekk daal ci gàttal mooy sama ñaari doom yi nekk ci suuf di leen géyal moo may teraanga ji kon nga dégg ni nit lu mu jaamu yàlla lu mu baax bu faatoo dina toll foo xam ne ay jëfam lay jeex waaye Sëriñ Tuubaa rek nga mën a àndal li ci sa bàmmeel di am jàmm ba yóbbul fi am